أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي عباده أمر بالإيمان والعبادة ثم صلاة الله والسلام على الذي به انجلى الظلام محمد وآله الأخيار وصحبه الناجين من أغيار mbokki julliti mbokki taalibe yi biñ sante yàlla julli ci ngën ji bindeef muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul am li taifatil muridiya cheikh muhammadinil Mountakha yàlla yàggal ko lool te wéral ko lool ba naa lim am ngir liggéeyal maamam ñu tedd ja seexul xadim mu matal ko te ànd ko mboolem taalibe ci ndigalal président d'honneur ru guddik ñaari guddik Ndakarou di taaw ci Serigne Mouhamadinil Mountakha MBACKE di maam Thierno Serigne Koso MBACKE ci ndigalu Majmahun Nurayni ak ci mbooleem cellules yi nga xam te ne moo nekk ci biir réew mi ak biti réew ci ndigalu jëwriñu mbooloom Bawal di Baye Modou Mbacke Ndiir ci ndigalu jëwriñu mbooloo mi yépp di suñu Baye Ndiouga Dieng ñu ngi leen di nuyu bi ñu lislaam boole jaarale ko ci ngën ji mbindeef muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ëgg ci sëriñ bi muy jàmm ak yërmande ak xiiwal ju tukkee ca suñu borom saawaan baawaan ci mboolem kër yi ak mboolem gox yi mu mel ni bis bi li ko tënk mooy ziyaara boo xamante ni dañ ko doon defal xalifa bi mu doon ay kàddu yoo xamante ni nag war nañ koo jokkalante lu jiitu ñu yiwi mbooloo mi yàlla nañ ci yàlla def ngëneelal ziyaara lam ñu ca laqaroon mag ñi démb ak bërki démb mu defal ñu ko te muy doon lu koy njort mu mel ni ñi war a wax bari na lool ndax mbooloo mi ku ne xam na ne gannaaw bam làmbee biir réew mi yépp dafa law bitim réew waaye ñu ciy jël ay jëmm yoo xam te ni bu ñu waxee waxaale nañ mbooloo mi yépp jëmm yoo yële ñu ciy jiital Serigne Modou Gueye Selil Grand Yoff moo waxaaleel waa Ndakaaru ak li ko wër yépp sëñ Moussa Gueye Selil Grand Yoff buñ ca noppee dinañ jox jëwriñ Baye Diagne bu Mali buñ ca noppee ñu jox jëwriñu Bawal Baye Modou Mbacke Ndiir buñ ca noppee ñu jox Serigne Modou Sène finance buñ ca noppee ñu jox jëwriñ Baye Ndiouga mu tëj tënk ci ay kàddu ñaanal mbooloo mi yépp ñu dem ba déwén ak jàmm comme waxtu wi dafa xat te gox yi ñu jóge dafa fasanti ko duñ def lu dul jublu ci liggéey bi jox kilifa yi ñu baaxe ñu kàddu yi nga xam te ni moom lañ fi biral léegi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy nuyoo bi nu yàlla tànnal jaarale ko ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy asalaamualeykum wa rahmatullah gannaaw nuyoo yi nag maa ngi leen di baalu àq te di leen baal àq di ñaan buur yàlla boole ñu jéggal sunu bakkaar yi nga xam ne ban koy def noo ko tey yàlla na nu ko yàlla jégal ci barkeb bés bi
ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu sunu bakkaar yi nga xam ne seytaane nu ëpp doole benn def ko yàlla nu ko yàlla jéggal ci barke bés bi. ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu sunu bakkaar yi nga xam ne seytaane nu ëpp doole benn def ko yàlla nu ko yàlla jéggal ci barke bés bi. bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. dañuy liggéey boo xam ne du liggéey bu ndaw ci lislaam du liggéey bu ndaw te ko lislaam gën a bëgg sax noonu la demee ndax ay ndaw a ci ëpp. lislaam lu muy liggéeylu gone ya bari yonent bi xelam day daal dana xam ne mbooloo mi day yokku ndax ña xeex Badar tey amu ca ku am ñeent fukki at ay xale kese la woon wax na ñu ne Babacar rek moo ci amoon ñeent fukki at gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi du xeex kon mbooloo mi gis naa ci ay ndaw Baye Ndiouga yu ngoy sa ginnaaw ndax murit daa xër waaye Baye Ndiouga mii nekk sunu kanam tey mooy Serigne Mountakha sunu kanam dañ koy tëb dem ci Serigne Mountakha tëb maam Thierno dem ci Serigne Mountakha nañ jaar escalier bi fi mu war a jaar. Baye Ndiouga mii la yàlla dogal tey bu mbooloo mi dajee Mali bu dajee Amérique bu dajee feneen Baye Ndiouga tey mooy sunum Serigne Touba moom mu ngoy ci Serigne Mountakha wala mu ngoy maam Thierno ngoy ci Serigne Mountakha Baye Ndiouga loolu rek njuumte la ciy kaddu waaye nu ngi la koy jéggalu waaye ni mu war a jaar rek nañ ko ciy jaarale tey jii bu toogee suñ biir betu Serigne Mountakha toog suñ biir lañ ko war a xool lu ci manqué nu ngi koy jéggalu waaye xam nañu ni mu war a doxe nanu sant yàlla bu baax ci li nu am ndax mbooloo mu nit ku ñuul yu am dara ci lislaam tey ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee wax naa ko ba tey nit ku ñuul Sénégal gi ay naar rek lañ daaw topp leen ay naar ay sérif wàcc na Mbuur ñëpp daw wuti Mbuur léegi ndax gis sérif ba dégg nañu sérif bu wàcc Kaolack ñëpp daw wuti Kaolack ngir gis sérif ba léegi sérif yaa ngi rang ngir gis Sëñ Mountakha war ngeen ci xalaat dara yéen ñi opérateur économique l'islam sérif yaa ngi rang ngir gis Sëñ Mountakha te lii ma la wax mag ñi xam na ne amoon na am na sérif bu wàcc ndaw Kaolack de ngeen war seeni fos ñuy dox dem siyaari ji sérif booba ñu ne deretam ak deretu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax ba nga jiitewul mbooloo mi xam naa fa mu toll woon bi nga ko jiitee xam naa fi mu toll Baye Ndiouga kon jig nga mbooloo ngi jig nga taalibe yi nun dongay kat dofunu boo ñëwoon fii daayira yi tasa xeex ak xuloo ngay arrangé guddi gu jot dañu naan jiit laa motut mbooloo président daayira ba bu jubut daayira ba xuloo ko xeex rek ndax du ñu dox ci benn baat yoonu mu ci benn baat lay dox daayira lu mu bëri nañ déglu président daayira ba lu mu wax nañ jàpp ne Sëñ Tuubaa wax loola présidente ba jiite jigéen ña lu mu wax nañu jàpp ne waxu Soxna Jaara lay wax bu nu ko defee daayira bu ne du am werante du daayira boobu du tas te mbooloo mi fii ba bitim réew ñi xam ne Baye Ndiouga jiite mbooloo mi xam nañ ne mbooloo mi yokku na xam nga ko sax yow ndax la nga yóbbu fan at yi li nga yóbbu ci Sëñ Mountakha bokkut ak li nga yóbbu ren te ñëpp a jaajuwaat li ñu yóbbu daa tuuti yow sa bopp dégg nga ko gaa yi di ko wax li ñu yóbbu daa tuuti ban daayira Sénégal daayira bitim réew ñu ngi andi ñun itam ñu ngi andi suñu kamtul kattan waaye ñu ngi jooyu xol ne li ñuy yóbbu ci Sëñ bi daa tuuti kon jig nga mbooloo mi na nga fi yàgg te wér ñi jiite jigéen ñi na fi yàgg te wér soxna Aminata faw ma tudd ko ndax tuddoon naa leen ko fee mention spéciale laa ko jox man ci daayira bi ndax soxna Aminata Mbeng ku nekk ci mbooloo mi te yorul sa numéro téléphone daanaka amut bu dee fukki nit juróom-ñeenta yépp Aminata Kole mu ngi seen numéro day woote ba minuit di WhatsApp ba minuit WhatsApp ba fajar nit suy def lu baax nag dee leen ko wax waaw góor man loolu laa xam waaye mu nekk ci daayira bi di jàmbaar di jigéen man dama koy xoole jëmu soxna awasaar bukk néeg la woon bu nekk njaareem yor kees ni góor yàlla yore woon kees ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mos naa génn yor kel goo xam ne bu doon léegi dama laa de caa ndekki ba ndekki la jeexul mën a tal ci fere bi di ko joxe yem ci soxna awasaar talal ko bu ndab la soxna awasaar di ko xool di lox ba mënta téye ndab li Sëñ Isaa Jën moo daw jël ndab la kon soxna si nu ngi tam nu ngi lay ñaanal yàlla yéene gi nga am ci mbooloo mi ak dayloo gi ngeen dayloo Baye Ndiouga yàlla na ko yàlla yokk yàlla bu leen ci am gàcce Baye Ndiouga yàlla na nga réussir li nga yéen ndax lii ma wax nii ñëpp a ko gis jigga di woo mbooloo mi kon nag na nga fi yàgg te wer te loo ñaanal mbooloo mi yàlla na ko yàlla nangu bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala nuril anwar
wa sirril asrar wa tariaqil axyaar wa miftaahi baabil yasaar seydina muhammadin al muxtaar wa alil athaar wa asaabil axyaar adada niami lee wefdi al barke borom Tuubaa. bokki taalibe nag tuuti laay wax ak yéen waaye nag réew mi nga xam ne moom laa fi toogal te bokk ak ñoom liggéey ba teñ teg ma ci seen kanam ñoom seen wax rek laay mën a wax ñu dégg ko fa ñu toll waaye nag li may wax doonte déggu leen ko yi mooy li may wax te ngeen dégg ko ñooyam rek waaye nag wax moom boo ko déggul nga dégg sax ci waxin nga defee ne kii li muy wax fekk na danga koo dégg. danoo jiite ay bokk yoo xam ne nii ñu nga ca réew ma waaye nag dañoo ñoddi waa réew ma ba bokk ak liggéey bi waa réew ma nag ñi ni ci yàlla booleel muy xeetu bambara ñoom ay kàll ak i léeb dinañ ko def sax waaye li leen doy nag lu ñu teg seen bët dégg ko loolu la ñu mën a seere kon dañuy wax ñu dégg ndax ñu ngi nuy gis fii nu toll xam nañ ko. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mali mbal maw Serigne Touba bii foo kosobe ani kalande aw bele jëli abit foo mali mbal maw bay njuga jeng kuntigi min sigile ñeefe abe Allah tanu abe kira tanu abe Serigne Touba tanu abe mali lislamu ya bele jëli ka tanu ko bara minke Serigne Mountakha min kere kuntigi Mali be ak kere kuntigi Afrique be ak kere kuntigi l'islam ya be Serigne Mountakha ko ni bay njuga diya sigi ñeefe ni bay njuga kumana Serigne Mountakha diya fo ni bay njuga ma kuma Sëñ Tuubaa ama fo min kadi ye aw bela jele iba Allah jati ka kira jati ka Sëñ Tuubaa jati ko banjugo ko wari min dala je sankura ni koni aw bela jele Sénégal kalande ani Mali kalande ani Yoruba kalande aw wuri de ya fara ñoxonka akera million segi ani tela ode bara sankore mi sigle 600 Mali mbal mawu ayake wa keme ani wafola wakeme ani wafola niya di kuntigi banjuga de ya jati ani sigi ñoxom be aya jati ko Mali on nana wakeme ani wafola moho naya kuma ni me abame namame mogo mimame ibala sewma bar minke ni akere togomina Mali asigla Afrique be asigla Sëñ Tuubaa ko ni irham jami halwara ayafo mogo kele tede ko irham jami alwara mogo dorote alwara ko ni aw bele jele alwara aw bele jele abado Sëñ Tuubaa ko ni ama fo malien ama fo sénégalais ama fo Afrique bele jele
irham jami halwara comme irham jami halwara nunu bele jele ne sigira sëñ Tuubaa ñeefee 6 ans parce que ka sigi banjuga ñeefee ani sigi ka sëñ Mountakha ñeefee abe kele aw bele jele aba do ko ne antilele herela alankam bo herela nunu ka jamano koni alaka hereke malika jamano alaka hereke ni erete malila erete ate Sénégal la ni Sénégal erete malila aw bele jele fakele bakele assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ani ce ani baraji jërëjëf Mali ñu ngi liggéey bu rëy di ko jox Serigne Touba lim biñ joxe ci xaalis moom la turu yi wax ni lépp jox nañ ko Baye Ndiouga mu jox ko Serigne Touba mu ni mi ngi ñaan yàlla jàmmi Sénégal mooy jàmmi Mali mooy jàmmi Sénégal te ku ne xam ne sous-région bi soxla na jàmm Mali am na problème Burkina am na problème Conakry am na problème waaye nag réew yëpp benn la moo tax mu ni mi ngi ñaan yàlla jàmm ndax jàmmi Sénégal mooy jàmmi Mali pour du ma guddal damay leer rek li mu wax ci bambara da doon ñaax taalibe yi di leen delloo ci pas-pas ci yàlla di leen leeral liggéey bi di ñaan jàmm ci gàttal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi fi teew yëpp ak yi fi teewul ñu ngi leen di nuyu ci turu borom bis bi muy maam Thierno Mbacke sëñ Koso jaarale ko ci turu Serigne Juga Dieng mii toog nga xëy ne mooy président daayira ñaari guddi Ndakaaru di sant taalibe yëpp di ñaan ci yàlla mu yor lépp suñu bëgg-bëgg yëpp bu mu génn sëriñ bi bu suñu bëgg-bëgg yëpp yemee ci sëriñ bi dina defal lu gën li nu bëgg di sant bokk yëpp ñi fi teew ñëpp bisub ren bi alhamdulillahi rabbil alamin am na njort bu rafet bu wóor bu déwénee ci lépp doole ndax damaa xalaat ne suñ bokk taalibe yi ñu bàyyi ci àll bi di ko sëriñ ni nem lee ko sëriñ bi waxee ñëpp war koo yëg bu ko ëpp lu yéene kenn ci sëriñ Touba noonu taalibe bi yëpp ci sëriñ Touba te bu fekkante nii nu ko xamee lañ ko xamee dinañ def li ñu def kon daal nan yàlla ñaan noo ngi ñaan ci yàlla mu gindi suñu bokki taalibe bi yëpp ba lii nu xam ci bis bi ñu xam ko ci yéen mbokk yi ma fi dajal yëpp ma di leen seereel jëf te waa Bawal jëf nañ ko muy fukki commune ak ñaar yi nekk ci département Bambey ñoom ñëpp am nañ yéene ci bis bi waaye nag suñu borom ci coobareem lay doxee ni muy doxee Bambey fukki commune la ak ñaar suñu borom daa dogal juróom-benn commune yi rek ñoo ko yëg te am na ci juróom-benn commune yi ñaar ñooñ yëg bu gàtt lañ ko yëg kon su yàlla dogalee nu ñëwee nii nu ñëwee ren te li ko gën a waral muy la ñan yaakaar ne ñëpp dañ ko yëg su càgganteeg doomu aadama ak sunu lottu tax na mënu leen ko yëgal loolu di ko jéggalu mbooloo mi fi tey mépp di leen seereel nag sëñ Juga ne leen ñii nu àndal liggéey bi ñuy waa Bawal gëm ak yaakaar ak kóolute ak doyloo Sëriñ Tuubaa rekk lañu ko def te man mën naa koo seere ndax am na ci ñoom tey rek bu ñu xëyee ñëw nañ ne tey lañ yëg bis bi te dañoo bëgg a dem te bu ngeen gisee yéen ñi bàyyi ko Ndakaaru nu daje Bambey ñu ni mu jafee ndax lan yaakaaram ci mbooloo danoo am lu ko ëpp te bi nga xamee ne am nañ lu ko ëpp danoo ñëw ba Bambey nga xam ne ñi yoroon yoon wi ñëpp muy ndongol tergaan ak ñi mu àndal ñëpp danoo dugg nu woto bàyyi leen fi kon bu ñu ñëwee seen yéene ak seen ñàkk a mën a ànd ci bis bi loolu leen indi seen Pastef moo leen indi te dara mën tax ñu wute bis bi kon dinaa leen seeral ne maa ngi sant waa Bawol gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax ñeent ñoo fi ne góor ak jigéen a fa ne ak mag ak ndaw ñépp laa sant
suñu maa coqati kenn di ko tudd wala mooy coqati fenn di fa wax Bawol gépp sant naa leen ci kàddu sëriñ bi te lii ma leen sante dinaa ko mën naa koo seede fu ma toog ci àdduna ak sëriñ bi mën na maa seede ne yéen waa Bawol ay jàmbaar ngeen ñu gëm sëriñ Tuubaa ngeen ñu bëgg sëriñ bi ngeen ñu ko wóolu ñu ko yaakaar ñu ko doyloo ngeen ndax loolu man seede naa ko li nu am nag jëwriñ lu mu doon jàmbaar te ñam jëwriñu doonu ñuy jàmbaar ak njàmbaaram du mën a feeñ yàlla damaa booleeg gënu yi maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak seen barke yéen ñi fi teew ngeen ñaanal leen suñu borom mi jàppale doomu aadama mu jàpp leen ba li ñu yéene ci bis bi ñoom noo man def nag coqoti ca ñetti gune tudd leen muy Mamadou Seen ndongol Cargaan ak Ibrahima Ndiaye ak Basirou Faye ndax ñoom day fu may xalaati dem ba woo leen nee nañ ma dem nañ fa lu ma bëgg a wax ne ñu wax nañ ko mbir mi doonuma ci lenn lépp ñoo ko lijjanti te yéen ñi dajeeg ñoom Bambey ci APS ba leer na leen ni gone yi ñu mat a bàyyi xel lañu kon sëñ Juga ngi lay seeral ne sant nañ yàlla ak yéen bu baax a baax a baax di leen sant yéen ñëpp biñ toogee sànqali ma doon wax ne nit bu amee ñu baax ñu ko dar lu mu bëgg a liggéey dina ko liggéey te yàlla boole na la ak ñu baax ñu la dar ñu la gëm ñu la wóolu ñu la yaakaar ci liggéey bi te loolu kenn ku umpul kenn nit ndax ñaar ñii jàll wax ku ci ne sëriñ bi li mu baax ci bambara for naa ci li ci gën a antu mooy for naa li ci nga xam li ci farata ji dugg na ci seen bopp bi ndax xam na ne sëñ Juga ku am ak taalibe bi ku gëm yàlla la ku mu ngoo sonn la loolu foofu doy na yem sëñ bi liggéey foofu doy naa yem jaañ li ci des mooy nun taalibe yi na leen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax kon nun taalibe yi li sëñ bi doon wax dégg naa li nga wax ci biir nañ leen di jéggalante nañ leen di yërëmante nañu bëgg Serigne Touba te bañ cee boole dara buñ bëggee Serigne Touba te boole ñu ci dara Serigne Touba dinañ defal lu raw lu gën ñu bëgg Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa wax ne Serigne Touba boo ko defee la nga man mu defal la loo mënut boo ko lee mënut mu defal la jomb kon yenn Serigne Touba defal lu nu jomb sëñ Juga guney daayira bi sëñ bi ne daayira la waaye léegi boo yeboon mu tuddee ko mooy murit gi ginnaaw sëñ Touba dénk sëñ Touba mi fi ne muy sëñ Mountakha nee na jàkkaarloo la yow ne dénk naa la jàmmi réew mi jàmmi àdduna bi la wax loolu la wax man ni ma taxaa ni mu ko nettalee léegi ma dégg ko noonu laa ko dégg dégg gu ma ni sëñ bi wax waaye yow li nga wax da nga ne sëñ Mountakha dénk nu jàmmi àdduna bépp ndax ba mu ne simaamu waraa asri la wax la dal ay fi yeddi waraa la wax te jëmm jii fi ne daa am lu mu wax nañ koy diglu ku dem ma dem ku demul ma dem ñëwuma kenn ci Serigne Touba sëñ Mountakha ko wax duuraluma ko yéen ñëpp dégg ngeen ko kon nañ gëstu lan tax mu wax loolu kon nañ leen góorgóor laxasaayu daw ànd ak sëñ Juga wuti sëñ Mountakha ngeen baal ma ak jërë ngeen jëf. barke borom Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Moustapha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér sëñ Amdi Modou Mbenn Fall yàlla na fi yàgg te wér jërëjëfati sëñ maam Thierno Koso Mbacke yàlla na fi yàgg ak ñun Baye Ndiouga Dieng yàlla na ñu yàgg jiite yëpp ànd ak wér nag commission finance laa àndal liggéey bi waaye di wax ne di leen fàttali rek ne daaw joxoon na tegoon nañ ci loxo sëñ Mountakha 8 millions ren ji teg dolli nañ ci 500 000 muy 8 millions 500 000 waaw 8 millions 500 000 yooyu nag li ci ëpp daayira yi nga xam ne ñoo ko seet ñoo ko joxe parce que li ñu joxe toll na ci 5 millions 173 000 waaye li ak frais yeeg la ca topp ak yépp ca li ñu joxe sëñ Mountakha ak frais yépp mbokk taalibe yi seeni addiya ak sas ak jaayante yi nga xam ne membre kuréel bi ñoo ko joxe waaye nag ci biir addiya yooyu ñuy wax ak sas yi du ñu ñàkk gërëm sunu jigéen comme ni ko sëñ Modou Moussa waxee léegi muy soxna Ami Kolle Mbeng non seulement Pastef bi muy def ci liggéey bi jox ko àqam yépp waaye ci addiya yi kenn mënu ko ci ndax bi ñu sasee membre comité directeur bi yépp 100 000 francs moom joxe na 100 000 francs ba pare
addiya ji mu teg ci 1,347,000 lépp di boo ko xaymaa muy 1,447,000 yoo xam ni moom moo ko joxe ci addiya. ma ñëw nag di lim daayira yi nga xam ne yi ñoom ñoo fi joxe seeni addiya. ñu commencé ci surtout Goudiy 1 bi nga xam ne bi commencé nga xam ne lépp ci ñoom moom la sosoo lépp di màggal ñaari guddi Ndakaar yi waaye ci yaatal ñu jóge ci daayira def ko kuréel ñuy dox ba jamono sëñ Mountakha nañu yéen ak ñëpp ko bokk yaatal leen ko képp ku ngeen jootal sëñ Touba rek dem leen ci moom wax ak ñoom ba yëfi yaatu ni ba ñëpp wàllu si waaye di beral gërëm aussi ku mel ni sëñ Modou Mbacke Ndiir waa Bawal nga xam ne seen taxawaay ci bés bi ak yeneen bés yi ko weesu yëpp sax lu ëpp dayoo ñi ngi gërëm nag ñëpp ñi nga xam ne ñi seen addiya tàbbi na ci daayira yi ma bëgg lim circuit Niary 1 Touba Sandaga xam ne Serigne Baye Ndiouga moom mooy jëwriñ ji 2,36,000 lañ joxe Miftahul Nasi Touba Thiaroye Gare ni mu wàccee rek nag laa koy lire quoi Thiaroye Gare nga xam ne Serigne Abdoulaye Guissé moo ko jiite 25,000 fédération Miftahul Bichri Touba marché poisson Serigne Moustapha Fall moo ko jiite 15,000 francs circuit Niary 4 Touba Sandaga nga xam ne Serigne Ibou Faye moo ko jiite Ibrahima Faye joxe nañ 500,000 Nourou Daarayni Touba Gorée Lamane Ndiaye Sylla mooy jëruñ ji joxe nañ 100,000 francs Nourou Daarayni taximaan Serigne Touba yi Serigne Siaka Mboub jiite ko joxe nañ 150,000 fédération Mafatihu Bichri Touba Pàkk Lambaye nga xam ne Serigne Djibi Diouf moo ko jiite joxe nañ 167,500 fédération Nihmatul Rabbil Alamina Touba Ndereb Serigne Ilimantine jiite ko joxe nañ 50,000 fédération daayira de Touba Bawal nga xam ne sëñ Modou Mbacke Ndiir moo ko jiite joxe nañ 1,150,000 circuit Niary 2 Touba Mali Serigne Baye Mor Diagne jiite ko joxe nañ 510,000 Majmaawul Noreyni Touba Wokam Serigne Abdou Mbeng jiite ko joxe nañ 300,000 circuit Niary Touba 3 circuit Niary 3 du Touba bi Serigne Cheikh Dieng jiite ko Serigne Cheikh Fall Dieng joxe na 120,000 moom itam mu taftal ci daara joo xam ne ji moo ko yor ay tout tànk ñoo ko rek ñu koy tuddee daayira Wakaan Àqan moom itam moo jiite loolu sëñ Cheikh Fall Dieng ñooñu it joxe nañ 50,000 donc mooy def total bi 5,163,500 seen taalibe seen ndongo Mamadou Sène moo leen doon dékkal kàddu yooyu di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm commission yi nga xam ne yi ñoo bokk ci kuréel gi te jàppale commission finance ba lépp taxaw ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf. non baa ko génne léegi Mbàkke baari sandal ma san ko naan ndar ngay jaari mu jaari ndar bëgg a mel ni daaru nu daal di koy jalax mu wey Ndakaaru soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ji mbër mi wax nga waaru ila sakartu salikal mabita wa tarikal lamina wa subota tarat ila jihaadi bilal maayi nafsi walakin sabanil maayi tuba walu ko booleeg sandarma mu tudd Ibra Binte Gay ngir war ma mu boole koog soxnaam su tudd Ana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay mu boole koog soxnaam su tudd Ana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ca mbooloo ma nekk ca gannaawam mépp te di leen siyaare ci jataay bu màgg bu tedd bii te di leen sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye te amul fu mu yem di leen jaajëfal it ci jëf ju màgg jure ji nga xamee ne moom ngeen jëf tey jii nag ñëw nañu di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru nasaraan di fanweeri fan ci weeru sol qihda siyaare si sayxi Muhammadinil Mountakha andil ko addiyey ñaari guddi Ndakaaru mu toll ci juróom-ñetti million ak téeméeri junni Baye Mouhamadou Sène lim na fii léegi lu toll ci juróomi million
yoo xam ne daayira yi ñoo ko joxe. La ca des ay sasi kuréel gi la woon ak i jaayante yoo xamee ne bokk taalibe yi ñoo doon jaayante di ko joxe ba mat juróom-ñetti million ak téeméeri junni te yaakaar naa lim ca toftalaat ci ay fere dana mataat million xam naa dana mat juróom-ñeenti million yaakaar naa ne ak téeméeri junni bu ca fere ya toppee waaye loolu lépp nag seen jëfa ndax jaayante yooyu yi ñuy wax ci seen biir la génnaat ay nit a bay seeni sas ca seeni daayira bay seeni sas ca kuréel ga ba noppi jaayantewaat ba bi daayira yi dajalee am juróomi million ñoom nit ñooñee ñu fexe ba mottali ko ay nit it dem seeti seeni wóolëre seeni xarit seeni am di jàmm yëgal leen siyaar bi ñu yëkkati seeni alal jox leen ko ñu ñëw joxe ko ne diw moo ma jox fukki junni yi nee na ñu dugalal ko ci siyaar bi diwoo ma jox ñaar fukki junni ma dugalal ko ci siyaar bi diwoo ma jox fanweeri junni nee na ma dugalal ko ci siyaar bi ba bi daayira yi joxee juróomi millions yu tegal ñeenti millions yi ci des yépp kon noonu la demee loolu yi nag yéen ñii yéen a ko def yéen a jugoon dem ci nit ñi di leen yëgal siyaar bi ñu du leen jox seeni alal ngeen di ko indi ñu di ko joxe loolee lépp yaakaar naa ci fan yu néew sëñ Mouhamadou Sène ak ñi mu àndal danañ ko tënk def ko ci ay bataaxal fexe ba ñëpp jot ci la ca dolli ko nag tey jii biñ ñëwee siyaar ci sëriñ bi gaaral ko suñu liggéey yeesluwaat ci moom ndigal man nag tey jii wax dëgg yàlla dama boole yaar tiitaange ak yaraanga tiit naa ci ni sëñ bi waxee ak man waaye am naa yaraanga it ci jëf ju manki ci wet yépp bu ko defee nag la may jiital mooy ak jéggulu mbooloo mi waaye gannaaw jéggulu ko gi ci manki teg doomu aadama akuk doye dem goo xam ne yàllaa ko nattoo mbindi fi yëpp te kenn dong ci mucc muy Muhammadu Rasulullahi ak sëñ Touba mii moo ko tollanti xalqan wa xulqan ñaar ñooñu rek ñoo ci mucc kon nag ñun ñii buñ dajee dañuy mottulante ci suñ biir kenn ku nekk na gëm bis ni ki tey na moo yanu liggéey bi kenn ku nekk na gëm bis ni ki tey ne lu ci waay def moom la ko defal kenn ku nekkit na gëm ne lum ci def ñëpp la ko defaaleel kenn ku nekk na xam ne fu réussite amee ñëpp a ko bokk kenn ku nekk na xam ne fu échec amee ñëppay am yaraanga loolu kenn ku nekk na koy doxaale kenn ku nekk it fu mu jëm na fa yóbbaale ñëpp ak fu mu mën a doon moo xam fu mu jëm ci mbiri diine ci mbiri sëriñ bi ak fu mu jëm ci mbiri àddina ndax étiquette mbooloo mi lañ la tappal diwum ñaari guddi Ndakaaru ya kon dootu yow yaag mbooloo mi ak sëñ bi ak murit yépp kon loolu bëgg nañ lool nit ñi bàyyi ko xel ci suñu nekkin ci li des ci suñu nekk la cay dolli ko nag liggéey bii sëriñ bi day jëkk naa wax ak ñun xamal ñu ne waa ñaari guddi Ndakaaru yi mënuñoo ñàkk xaas day wane ne dañoo am xaas joo xam ne dañ koo jagoo sëñ Sàmbay nee na xaas ñaar la jagle goo xam ne ñëpp a ko bokk ku def njàmbaar ku def effort am ko ak jagle goo xam ne danga koy soob rek mu jox la ko sëñ Mountakha nag ni mu waxee waaye ñaari guddi yi dañoo am jagle goo xam ne ak njàmbaar du ko mayee jagle goo xam ne day soob sëñ Touba rek mu defal ko diw ndax am na jagle goo xam ne da ngay futtiku sa takk sa ndigg xaw a dee googu moom ñëpp a ci yam kenn te newu ci kenn ku ko bëgg ku ne da ngay futtiku takk sa ndigg jaayante rek te feeñ na ci biiri waxam waaye nag waa ñaari guddi yi dolli nañ ci waxi sëriñ bi ne am seen jagle bopp boo xam ne sëriñ bi moo leen ko jagleel ci boppam man nag su fekkee sama waajur dafa am fukki jumtukaay am ca benn jumtukaay boo xam ne boo ko doon xayma moo ëpp doole juróom-ñaari jumtukaay mu jox ma ko ne ma demal liggéeyi ànd ak say rakk ak say mag ma ñëw di nattoonteeg ñoom ay wattu danaa am yaraanga ndax lay tax may am yaraanga jumtukaay gi ma jox
ëpp na doole juróom-ñaari jumtukaay te sama waajur fukki jumtukaay la yor loolu mooy xaas dañ lay defal loo xamee ne boo takkoo loo def benn mën nga koo def téeméer mën ngaa def ba jàpp ne li nga def rëy na fekk jagle goo am rek la defa goo boo jugoon def da nga gis lu gën a yéeme milliards yoon loo xam ne da nga yaakaaroon ne lii sax yow mënoo ko kon nag mel na ne am na lu sëriñ bi denc ci ñiy tuddoo ñaari guddi yu Ndakaaru yi te feeñagul te ñu ngi ci seen biir ba noppi boo gasee suul jiwu ci suuf faaw ndox laal ko mu jebbi ndox mi koy laal nag mooy pëstéef suuf si nangu na gàncax gi jiwu wi baax na waaye faaw ndox laal ko gaañi am na ko yaa ko gën a baax suuf am na ko yaa ko gën jiwu buñ wàññee ñi am jiwu buñ dee fukk juróom-ñaar ñi yaa leen gën le jiwu buñ wàññee ñi am suuf su baax buñ dee fukk juróom-ñett ñi yaa leen gën le suuf rikk waay bu la kenn gën lee mbay da nga am yaraange ndax bu sëñ Mountakha jógee di def déclaration boo xam ne daa jaar ci murit daa jëm ci murit yëpp di ko jaare ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi wax ne lii muy wax ñëpp a ko bokk ñëpp a ko moom waaye waa ñaari guddi yi ñoo tax wax ji génn ñoo tax mu jib ñaari guddi yi lay waxal di waxaale ñëpp kon waa ñaari guddi yi luñ boole ñëpp ba nag yëgal leen ne yéen nag da ngeen a amuk jagle kon liñ boole ñëpp jaare ko ci yéen na ngeen fexe ba man ci ñëpp ndax taaju ñëpp wax leen ko waa ñaari guddi yi doo nga fi taw mu wax ak ñoom waxaale ñëpp kon la muy wax ñëpp waa ñaari guddi yee waruñ caa des gannaaw sëriñ bi nag daa mel ne doom ju doon jàng ba woy juróom di ko wax nag ne léegi am dangaa war a am xam nag te futtiku jéem maa jàppale nag dangaa war a futtiku nag jàppale ma ci kër gi ndax li ma war ci yow lépp def naa ko fu ma la war a taxawul naa la fa fu ma la war a jaarale jaare naa la fa fépp fu woy jur di féete doom féete naa la fu ko gën fuuf léegi nag bu fekkee borom jom nga su fekkee ku nar a tekki nga ku fekkee ku jàmbaare nga nar a doon futtikul jàppale ma ci kër gi lii kat warugar la ci doom ci baayam lii la ñu sëñ Mountakha wax kat sama doom yëpp lay waxal waaye yow lay adressé wax ji yaa ci war a jiitu boo jëlee sa wàll ba noppi ku ma jaboote ku ne jël wàllam ci wax jooji lu rëy la moo tax ma wax léegi sëñ Mbàkke Caam ne ko bu ngeen demee mboolem jàngkat ak gëstukat yi nekk ci biir mbooloo mi nañu gëstu nafaraat wax ji càmbar ko def ci ay saraa fii ba keroog ñuy weesu tamxarit ga bis bu set ñu dugg ci biir groupe bi ñaari guddi yu Ndakaaru yi yëpp saraa waxi sëñ Mountakha ji bind ko ci ay këyit saraa ko ci waxi olof ci waxi arab ci waxi nasaraan ci bépp wax boo xamee ne ku ko bëgg a dégg dana ko ca mën a dégg kon loolu warugar wu teew la lu tax li tax muy warugar wu teew day tax li sëñ bi bëgg ci ñun ñu man ko ñun nag liñ ko ñaan mooy pëstéef dañoo bëgg am pëstéef ci sëñ bi mu ne ñu yéen da ngeen a amuk jagle ci sëñ bi dañ ko ne ñaanal ñu suñ pëstéef yokku ci sëñ Tuuba wax ko it ay mébét ak i naal bokk na ci naal yi li Baye Diagne doon wax léegi ne dañoo war a am ak kër ca Ndakaaru goo xamee ne fu nit jugeeti jëm ca ñaari guddi ya dana fa mën a dal bokk na ci li sëñ Moussa Gueye doon wax léegi ne waa Grand Yoff dañoo gis ak kër gu nekk ca tëli ba ñu bëgg sëñ bi yëg ko te ñu fexe ba murit yi mën koo jënd yooyu yëpp biñ ko gaaralee dañu ne yéen weesu ngeen foofu loolu waru gar la ci yéen waaye loolu dong nag du seeni wari gar lépp lu naqari yoon wi gëm leen ne yéen a ko war a saafara loolu gaa ñi wax ju rëy la de loolu yëmut ci togg yàq dong de dënale yëmut ci loolu de loolu nag niñ koy mane
mooy waxam ji lañuy càmbar kenn ku ni jiim ci am déggu boppam ni nga ciy amee dégg nag su fekkee yow am nga way gu toll ne ñeent fukki fan suba la benn fan ci weeru sol hijja tey la fanweeri fan ci weeru sol qinda nga tàmbalee li tàmbalee ci bisu tey bi ba keroog ñu ne tey la tam xarit guddi gu yàlla sàkk nga di ko déglu fajar gu yàlla sàkk nga di ko déglu te boo koy déglu da ngay fexe ba lootoo nangoo dégg dara ak dégg-dégg ñii lañ koy tànqoo boo bëggee tànku dégg-dégg li nga koy dégg li ngay tànku dégg-dégg da nga koy déglu ci njëlbeenu guddi ak ci jeexalu guddi njëlbeenu guddi dafa am fu xel di ubbikoo jeexalu guddi am fu xel di ubbikoo ubbiku yiinu xel ci jeexalu guddi ak ubbiku yiinu xel ci njëlbeenu guddi bokkuñu waaye yëpp nag ci bopp rek la jëm moo tax jàngkat yi farataal njëlbeenu guddi ak jeexalu guddi kon waxi sëñ Mountakha ji ñun ñëpp nañu way gu toll ne déglu ko yéen fukki fan yoo xam ne njëlbeenu bala maa tëdd danaa ko déglu bu ma yeewoo danaa ko déglu boole ca nag amaale positif ne dootuma biddanti ndax bu ma yeewoo fekk jant bi teew feeñ na ma ko war a teewloo dootuma ko man kon damay am positif du ma nangoo biddanti damay teel a yëgu njël déglu waxi sëñ Mountakha ji ba mu jeex la ma ca mën a fore ma for ko ca doog a defi lu may def du ma tëdd mukk te dégluwuma waxi sëñ Mountakha ji mu mujj ci sama bopp xam ne dama koy déglu rek tëdd nelaw bu ma yeewoo bala maa def dara moom lay jëkk a déglu gaañ yi kuy tànku ak dégg nii bokk na ci yoon yi ñuy tànkoo ak dégg loolu nag boo ko defee ba noppi saa su boroom xam-xam yi duggee ci groupe bi saraa wax ji nga dem déglu lañ wax ñoom ndax lañ wax amaana la nga déggoon ca guddi ak la nga déggoon ca fajar amoon nga cab laaj boobee bu Mouhamed Diouf duggee sëñ Mbacke Thiam dugg Khadim Ndiaye dugg Waamali dugg Abdoulaat Seck dugg ñëpp dugg da leen tontu sa laaj bi nga doon laaj ci li la umpoon ci waxi sëñ Mountakha ji te du jar nga dem di ko laaji kenn loolu mooy li may jëkk a soññi sama bopp di ci soññi bokki taalibe yi yëpp la ca dolliku nag ñun ñëpp war nañoo gëm ne mbooloo mii fi teew tey jii wër te doon asakay li fi war a teew ëllëg ndax li sëñ bi bëgg a tax li sëñ bi bëgg te di ko santaane war naa tax lii fi teew bu ëllëgee du doon asakay la fiy teewaat loolu nag na muy amee maa ngi koy jëkke ci sama bopp na ma ñépp dimbali jàppale ma soññ ma fépp fu fi bokki taalibe yi nekk ñu ànd dem fa waxtaan ak ñoom ñooñit ñu dem ca ñañ xam waxtaan ak ñoom ci bëgg-bëggub sëñ Mountakha bii nga xam ne ñor na ko ba mu jël ab taawam jiital ko ci suñu kanam tey jii sëñ maam Thierno ko tajja woon la bi ñu xëyee la doon yéeneem mooy buñ demee ba ca kër sëñ ba ñu dem toog ak moom gën gaa néew fanweeri minute yoo xam ne jëwriñ yëpp kenn du racc waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu ba tisbaar jot ñu doog a ñëw ci sëriñ bi waaye muy ndigal bañ na see loola ba noppi ba def ko jot sëñ bi yónni ko ci ay gan yoo gis ngeen fan yi ambassadeur yi fii ñëw ni ñu bare ambassadeur yooyu yëpp moo leen di gàttandu ji moo leen di teeru moo leen di dalal moo leen di indi fi sëriñ bi waxtaan ak ñoom bu noppee mu yóbbu leen bijjanti leen la dox seen digganteeg sëriñ ba lépp moom moo koy def tey jii nag bi ñu xëyee ba war a dem fa moom ndigal loolu dab ko bi muy dugg ci kër sëñ bi yéen ñëpp gis ngeen ko ñu ngi noddu tisbaar te bu ñëwee li muy jëkk a def day dem rendre compte sëriñ bi ci li mu ko yónni woon moo tax ba ñuy siyaaree la ñëw dugg ca biir bañ génnee it bay dem ma ngay delluwaat ca ndigal la ñoo duggandoo bi ñuy nodd la fi dugg bi mu xamee ne siyaare nañ ba noppi dafa daal di génnaat dellu ca ndigal la ko sëriñ bi sant biñ dajee ci bunt bi mu ne ma lim ma wax daa mel ne man la koy wax waaye bokki taalibe lay day wax ne sëñ Tuubaa daa bindoo xat maanaam sëñ Tuubaa loolu daa bokk ci aw meloom nii mu demee nii xam ne ñun bokkut ak niñ planifié woon daa bindoo xat sëñ Tuubaa moo bindoo noonu waaye nag li muy bindoo xat sëñ Muntaxaa ci ak cofeelam feeñalal na waa ñaari guddi ak jaglewaat ci siyaar bi ndax léegi bi ñuy rappel daayira yi
taale mi soññee na ba tàyyi ne dañuy dem jébbale addiya ji balaa sëñ bee ñëw bu day rii ñëwee ñu rappel laa la ñu waaye ñun mel na fañ toog dañ ñu faa dott mënuñ faa jug bañ rappel daayira yëpp bañ dugg ba génn ñu doog a ñëw loolu ci cofeelug sëriñ bi rek la bàyyi ko ñu doog a ñëw bañ ñëwee nag xam naa ne foofu danaa fi def taxaw tuuti ñun nag yàlla dañoo nattoo buñ teewee ci kanam sëñ bi lii dal bàyyi Moodu tëfes ñun dañuy dal waaye day nëbbu nag lii dal bàyyi Moodu moom bu ko dalee day fés ñun nag dañuy dal waaye day nëbbu ñaare buñ teewee ci kanam sëriñ bi moom da duñ fi nekk ba tax na dëgg nañuy bëggee nañuy yéene suñu lépp day lëmm waaye sëriñ bi nag moo ñu dabaatal rek ci yaatu gi yërmandeem ba tax na sax dana am lu waroon a gën a jotal sëriñ bi te duñ ko jotal waaye nag sëriñ bi moom yaral xafaaya donte ñun suñuy kàddu jutut sëriñ bi moom yaral xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kama yusahidu ma tahtal akinaati nëbbu yëpp ak sew yëpp da koy gis di ko tontu it kon nañ dalale suñu xel sew boobu yi nga xamee ne mooy jëmmi sëriñ bi ak ni mu mel moom bu ko defee nag bokki talib yi buñ fi jógee gannaaw li ñu am lépp ci ak njàmbaar ak farlu ñu gëm ne nañ feddliwaat suñu laxasaay man nam waxee ak ñun woon 2017 gisaat naa baneen topp bi waat bu wuuteeg booba te gën koo féete kaw tey jii nam waxee ak ñun 2017 xamal ñu ne da ngeen di suubu yoon wu yees te booba dox nañ ñaar fukki at diggaat naa lu gën a féete kaw loola tey jii ma bëgg nag buñ fi jógee ñun ñëpp ñu laxasaayu waat bala ñuy àgg ca ñaari guddi yu Ndakaaru ya ñu takk toowaat fas toowaat ba gën a lëw ba nit ñi nii liggéeyal sëriñ bi liggéey ba mën a mat kon xam naa ne ndegam daa am ci bokk yi ñoo xamee ne ñi ñu ko jàmbate woon aw waxtu woowu buñ ca àggee ñenn ñi duutuñ mën a dem fa ñu jëm la ca dolli ko waa Bawol yii dañoo dëkk ci ay dëkk yu fasantikoo te bu guddee ñette di ay soxna léeg-léeg Momadou Seen ak Ibrahima Ndiaye danañ jaaxle ci ñoom te duñ am luñ ñemee gaaral fa kanam sëñ Modou kon foofu rek lañuy tënk kàddu yi ñu ngi ñaan nag mbooleem jëwrin yi kenn ku ci nekk bu ko mënee tey jii na def vidéo dugal ko ci groupe ya mu bokk ci ñaari guddi yi mboolem jëwrin yi waxuma vocal de vidéo laa wax mboolem jëwrin yi ñu ngi ñaan jëwrin ju nekk moo xam ku fi jël kàddu wala ku fi jëlut kàddu bu demee lu mu sonn balaa tëdd na def vidéo jaarale ko ci groupe ya mu bokk képp ku gis loolu ci benn groupe nga xam beneen groupe boo xam ne jotiwu ca tam bokk ci groupe yi ñaari guddi Ndakaaru yi yaa am war a goru jàllale ko lépp luñ dugal ci groupe bu Bawal ka nekk ca groupe bu Mali da ko caa war a yóbbu lépp luñ dugal ci cercle Diouaye 1 ka ca ne da koo war a yóbbu ca yeneen groupe yi maanaam li ma bëgg a wax daal kenn ku ne loo gis ci groupe bu ñaari guddi Ndakaar yi bu mag moom boobu moom bari nañu ci ne képp ku ca gis benn vidéo bu nangu ko jël yaatal ko ci groupe ya nga bokk yépp loola kon la ñuy dénk nit ñi tey tënk foofu kàddu yi tey xam ne nag soobu nañ ab liggéey te ñun ñëpp nag nañu fexe ba li sëñ bi bëgg ci ñun daal mu am ko insha allahu rabbi jërë ngeen jëf wa aleykum salaam وافتح لنا كل باب كنت فاتحه خلينا من الخيرات يا رب فتحت لي كل باب فتحت لي كل باب فتحت لي كل باب كنت فاتحه بحوليائك يا فتح يا الله يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مشير يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مشير فتح في المنتقى